مرحبا بشيخ تجاني الأمينة بقدوم لكول فيه صفاء كيف يعلو بعد الفراق سواء بلدتي غام بدرها ودياء حي دارا لدى بلاد فدردا صاف وادي سبوف في إحباء حي معنا لكل قدم وكتم حي معنا به ينال رجاء حي معنا لكل فحر جليل استراوى من بحره أفياء حي معنا لذي جدو لكرامين يا له مفخر له واستهاء عازما كلهم بدون امتدادنا غار شيخين وكلهم أولياء شيخ تجان كيف يعلو dégguma de sëriñ bi loo wax nga ne كيف يعلو Cheikh Baye Niass mooy wax mu ne kayfa yaxlu lu mu ci teg بعد الفراق سواء baada alfiraaqi sawaa'u lu mu ci teg بلدتها بدرتي غام بدرها ودياء sëriñ bi foo nga may ma ndax bayteem boobu xasida bi yëpp Cheikh Tidiane moo ko tax a jóg waaye bayti bu njëkk boobu nga commencé muy kayfa yaxlu boobu maamam boobu papaam la doon rendre hommage muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu xasida bi mi ngi ko bind ci 1923 jàpp 1924 boobu Maam Alaaji Abdoulaye génn na àdduna di teg ñaari at di dugg ñetti at Baye Niass di waxal boppam ne ndax dana neexati ak sax dana neexati sax goo xam ne yàgg-yàgg dee moo ciy topp sama dëkk jàppal loolu mu ne mooy lew nañu seen sama dëkk jàppal ne mooy Kaolack sama dëkk jàppal ne mooy Sénégal weer wi fi gën a mag di nitu leer fàddu na kay fa yaxlu la wax demal ay daaran la daa bulaajin fa darda ba mu paree ci baytu boobu alaaj Sayid dafa gaaw jublu ci Cheikhu Tidiane nuyu ko waaye nuyu dëkk waayu Seydi Ahmada Tidiane yi Baye mu ne xayyi daaran xayyi nuyul ma daaran kër ga fu kër ga nekk mu ne la daa bu lay daa fa dar daasa ma ngay def présentation ca place ba mbeddam kër Seydina Cheikh bu lay daa la tudd quartier bam nekk ca dar daasa la fu waa di sabu benn montagne la boo xam ne mi ngi ci place bi nga xam ne foofu la Seydina Cheikh fa la këram nekkoon Baye ne fa fiihil xibaawu jaraatal ci bayit bi xayyi daaran حي دارا لدى بلاد فدردا فوادي صفوف فيه حباء لم تتك حي معنا لكل ختم وكتم mu ne maa ngi nuyu wàccuwaay ba nga xam ne ka fa wàccoon mooy ki yàlla joxoon saaxibul xatmi wal katmi Abil Abbas Ahmad Tidiane حي معنا به ينال رجاء Cheikh Saïd ñu ngi jëm ci guddi yu mag yoo xamante ne nii dañuy fàttaliku alxatmiyatu bu Seydi Ahmada Tidiane alxatmiyatu mooy mbub mi nga xam ne moom lay sol buy tëbboo ci yonantu bi mbub moomu ku dul Cheikh mosoo ko sol alxatmiyatu mooy mbub mi nga xam ne moom lay sol bu paree jëlee ci yonantu bi paree roose nit ñi xatmiyatu lay sol waykat ba noon na ko maqaamuhul maktuumu an kullil wara si wan nabii ma waraahu waraau bàyyi na ko xayyi maxnan li kulli xatmin wa katmin lu mu ci teg حي معنا به ينال رجاء radiyallahu anhu nuyul ma wàccuwaay ba wàccuwaay bi lu mu lay jaral mu ne wàccuwaay boo xam ne ku fa mos a wàcc am nga li nga yaakaar Alaaji Ibrahima Niass mu ne Fass bu Seydi Ahmada Tidiane ku fa mos a teg sa tànk say aaja faju na lu mu ca teg حي معنا لكل فاحر الجليل ndeysaan mu ne nuyu waatal ma wàccuwaay ba mu ne bépp ak puukare gu màgg rek yàlla nga ko dëxëñ ci biir fees gu Seydi Ahmada Tidiane yi استراوى من بحره أزهاء Baye mu ne doy na misaal ci wax ju gàtt góor ñu mag ñi ngeen xam ci biir réew mi ci bitim réew ponkal moo fi gis Seydi Ahmada Tidiane moo ko nandal moo tax mu ne ko istarawa min bahrihi al asfiya استراوى من بحره أفياء ponkal ñi ci réew mi nga xam leen ponkal ñi ci bitim réew xamoo leen ñi ngay dégg seen tur ñëpp ñi ngi nandee ci géej ak Seydi Ahmada Tidiane yi moo tax bàyyi na ko istarawa
is ngir tarawaa nandala ne min baxri tukkee ca géejam nga al asfiya u ñu sell ña lu mu ca teg hayimaana li fi jududi kiramina ndeysaan mu ne nuyul ma wàccuwaay ba bi nga xam ne ka fa dëkkoon daan fa daagu daan fa dox mooy borom maam yu tedd yi Seydi Ahmada Tidiane la ci bëgg a wax ma nga bëgg a lim maami Ahmada Tidiane ya topp ne silsila bi di ko lim ba ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo demee ca Jawaahiru Rasaa'il Cheikh Saïd Baye dafa bindam na leen silsila bii ma leen jox mokkal leen ko ngeen dëgër jàpp ci ba mu dëgër liy wër ci téere yi bokkut ak li ma leen wax waaye li ma leen wax nii ba àdduna tukki dara du ko dindi lu mu ca teg ya lahu mafxarun lahu wazdihaa Cheikhu Tidiane ndeysaan mu ne pookare ñeel na Abul Abbas Ahmada Tidiane yi mooy ki gën ñëpp maam ndax boo dàqee ay maamam ca yonentu yàlla Muhammad la jëm ci buntab Xasana Sifti radiyallahu taala anhu kooku may Ahmada Tidiane radiyallahu anhu lu mu ca teg aziman kulluhum bi doon imtidaadina mu teg ci lan gaara cheikhin wa kulluhum awliyaa Baay da doon lim foofu ay maamam ca silsila ba soo demee ca Jawaahiru Rasaa'il da nga ko fa fekk dafa limi maami am Ahmada Tijaani ba mu egg ci yonent bi bàyyi na leen silsila bii ma leen jox mooy silsila zahabiya ba àdduna tukki mënatu leen a gis lu gën a wér lii ma leen wax ba mu paree ci loolu nag mu ne maami Seydi Ahmada Tijaani yi juduud yi maamam yëpp bàyyi mu ne màggal leen waaye bul tëbb ci ñoom nag parce que ñoom ñëpp nekkuñ ay tijaan ab tijaan du tëbb ci keneen ku du def ziyaare tëbb ci keneen ku duhut tijaan moo tax bàyyi ne aziman kulluhum bi duuni imtidaadin màggalal maamam yëpp waaye bul tëbb ci ñoom de ndax nekkuñ ay tijaan nga ne ko sëriñ bi lu tax nga tere loolu mu ne xaara cheikh yi sëriñ bi fiir na sama sëriñ Seydi Ahmada Tijaani dafa fiir ci boppam fiir ci tariqam bi ba yonent bi moo ne ko ku jàpp ci yow bu màggalati beneen sëriñ beneen kilifa beneen wali yu bu dul tijaan bu mu ko ziyaar ab tëbb jaaraatal ci bayti bi ma dégg aziman kulluhum bidun imtidadin xaara cheikhin wa kulluhum awliyaa xaara fiir na cheikh yi sama sëriñ aziman màggalal kulluhum ñëpp waaye bidun imtidadin nag bul tëbb nag ndax xaara fiir na cheikh yi sama sëriñ wa kulluhum ñoomam yëpp awliyaawun ay wali yàlla lañ nii la sëriñ bi wax radiyallahu anhu alhamdulillah jërëjëf jërëjëf barakallah salaamaaleykum jërëjëf